Alors, assalamu alaikum la famille, j'espère que vous avez un jam du Voilà, donc nous allons pour une nouvelle vidéo. Aujourd'hui, on va parler de notre septième vidéo par rapport au thème que nous avons développé la dernière fois, la DeFi. Je vais vous dire aussi, si vous avez des vidéo, n'oubliez pas de vous abonner, activer les notifications aussi. Si vous avez des crypto-monnaie, entrepreneuriat, ak aussi investissement yitteel na la abonneel activer notification yi ndax fii duñ ci waxtaane lenn loo xamante ni jëm ci loolu. Tey on va parler du rapport prix vente tey loolu la ñuy wax ci li nga xamante ni mooy les principes métriques. Alors li nga xam ne mooy le rapport prix vente moom est utilisé pour déterminer si un protocole DeFi est sous-évalué ou surévalué. Donc le rapport prix vente dañ koy nattee ci li nga xamante ni mooy benn projet DeFi moom est-ce que njariñam génn bu baax wala boog njariñam dañ cee exagéré ba xam dañ cee exagéré wala exagéré wuñ ci moom loolu lay natt. Donc pour calculer le rapport prix vente on divise la capitalisation entièrement diluée d'un protocole DeFi par son revenu annuel. Donc la capitalisation entièrement diluée naa la ko expliquer carrément ba ngeen comprendre ko moom ngay jël nga diviser ko par li nga naan son revenu annuel pour nga natt li nga xamante ni mooy le rapport prix vente pour xam ba xam c'est surévalué wala c'est surévalué ou bien c'est sous-évalué. Donc, donc plus le rapport est faible, plus le protocole peut être sous-évalué et vice-versa. Cela fonctionne de manière similaire à l'utilisation du rapport prix-vente sur les marchés financiers classiques pour voir si une action est évaluée ou surévaluée. Donc, peut-être les traders du marché financier, nous devons comprendre. Mais actuellement, le rapport prix-vente, vous n'avez qu'un rapport bon. Dafa nek un rapport c'est faible plus le protocole peut être sous-évalué et vice versa. Bu nekkee dafa reuy xam leen ne le projet est surévalué bu nekkee dafa néew xam leen le projet est sous-évalué. Donc il va falloir boobu tam ngeen vérifier ko. Cela fonctionne de manière similaire ak li nga xamante ni mooy les marchés financiers yi nga xamante ni c'est des marchés financiers classiques. Donc ñuy trader ay ni koy wax sax ñi trader ay lépp lu jëm ci wàllu crypto-monnaie yooyu noonu ñoom comprendre nañ carrément li nga xamante ni mooy lii. Les marchés financiers classiques aussi ñëpp lu trader ay les fiat aussi comprendre nañ ci li may wax mooy le rapport entre le prix et la vente. Donc pour nga comprendre carrément lan mooy li nga xamante ni mooy ce rapport là est vraiment très important booy vérifier si un projet de la DeFi naa si gën a ñëw sax expliquer leen ko parce que lii c'est un thème boo xam ne c'est crucial. Il va falloir ma développer entièrement benn vidéo entièrement ci loolu ngeen mën ko comprendre carrément mais nii damay tënk di dem benn bu ci nekk naa ko développer ak vidéo boo xamante ni ça sera beaucoup plus clair ma defal leen tutoriel wala leen site yi nga xamante ni ma ngi defaa dem vérifier li may wax ni yëpp ba ngeen gën ko mën a comprendre. Voilà. Merci d'avoir regardé la vidéo jusqu'à la fin. Et aussi boo leen nekkee ay ñu bees kenn ci wàllum crypto-monnaie ak technologie blockchain bu nekkee abonné ko leen n'oubliez pas ngeen abonné activer notification yi ndax loolu moo ñu may courage ñu gën a mën a tourner ay vidéo mën a partager yi nga xamante ni nii mooy expérience yi nga xamante ni jot nañ ko xam tuuti ci wàllum crypto-monnaie.